Yeah. It is Pussy Dog. The baddest little kid. Yeah. Yeah. That's for my beautiful mom. Suma nexene dama gent nek na star ci pench masuma fekke te ken masul tewe sama yaay di nelaw ba jant bi fenke moma jangal aduna bu kendul jange ci mbeddi mi munema dom aduna soko sete ba setat jarul def lu ñaaw ndax yagatul dara sax lepp dina gent motax dom aduna dal dama ko sorté la gedd ñu tek ci ñaari fan ñunema sa yaay gañu na lot of seeds fuck my brain man mi jaxle na way nanguna dogali yalla ndax dama di gori yalla sama yaay boy sama fere mama nanguna sama yaay boy sama yaay boy nanguna sama yaay boy sama fere mama nanguna yaay boy sa dem di jaxal nañu ya bax ya gore ta mana joxe yalla la yalla fay fay la soxal te ak te la fi yar mande ak te mu yaay boy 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 Malik Buri, da ngay ñew sa yaay ja dem cham demba ray la mo la gënal fen ku xamut gaynde moy laccé ndax man na fight win give up respect and hard work moy sunu guide sunu papay sunu bay ta mom moy sunu yaay suma success bu la beta bro may suma harit yaay dama daan fo taxi balé taxi passé way midi pil matal agn tuk lu neex ñepp bëggé way ta lo ci xamut sax de nekuma jigen way sometimes suma gëna ñu naan ma ci pékal Malla Mr. No Worries. When it comes to my mom, I got no worries. Con fuck marriage. Fuck marriage. Yeah. Gisunu la mom. Why hamnen ne yang si jama? Why hamnen ne yang si jama? Ak pep kuyay boy. Pasidor.